rahmatullah lii mooy jawaabu soxna Penda Diop di taalib Sëriñ Tuubaa boo xam ne daf ko dénkoon ay dénkaan yoo xam ne war naa mat fukki bayit ak ñaar. bayit bu njëkk wi da ko cee wax ne ko maa ngi lay digal yow soxna si nga góor góorlu ci muñ ak ragal yàlla sa boroom ci lu nëbbu ak lu feeñ. soo ko defee dey yàlla dina la jéggal ëllëg. maa ngi lay digal yow soxna si nga góor góorlu ci muñ ak ragal yàlla sa boroom ci lu nëbbu ak lu feeñ. soo ko defee dey yàlla dina la jéggal ëllëg.